nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi di Talibé Sonko TV li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy doo rek GIGN bi nga xamante ne rek daal dinay def ab intervention foofa ca kër góor gi ci kër Ousmane Sonko jamono ji nag kii di Ousmane Sonko yëkkati na ay kàddu daal ne daal bu mu jeexal benn patriote la leen fa yóbbu du lenn rek du sàmm karangeem waaye nag nekkul benn yoon rek bés boo xamante ne dem nañ fa pour enlever ko di kàddu kii di Ousmane Sonko ne nag lépp loo xamante ne rek seen karange la moom en tant que président parti bi war a rek présence wu ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa GIGN jamono ju ñuy wax kii di Bassirou Diomaye Faye moom tamit rek ay GIGN ak ay garde corps am ñoo nga ko garde bu baax mbir mu nu mel nag la def ci kër Ousmane Sonko yéen kay bi di source a nag moom moo ko daal di rek xamle ñu fàttali leen changement bu nu mel nag mi ngi daal di am rek ginnaaw ba kii di Bassirou Diomaye Faye mi nga xamante ne rek tabb nañu ko ci bopp nguur gi bu mu gagné élection présidentielle moom nag en tant que élément clé bu coalition bi nga xamante ne ñoom ñoo jël ndam li kon nag jot na rek ñu sàmm seen kaaraange mbir mu nu mel nag le président Bassirou Diomaye Faye daal di sàkk wala rek mu daal di yebal nag ay GIGN ñu daal di rek remplacer ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekkoon ay garde corps yu Ousmane Sonko jamono ji ngir sàmm rek lépp loo xamante ne rek kaaraangeem la rawatina nag personnalité politique yi nga xamante ne rek daal di nañ koy doon jamono ji nag teewaayu gendarmerie ci kër Ousmane Sonko nekkatul mbir moo xamante ne rek buy jaaxal askanu sénégalais la du lenn rek lu dul sàmm karangeem mbir mu nu mel nag kaddu yu nu mel kenn yëkkatiwul ko rek ku dul kii di Ousmane Sonko jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification yi ngir mën a amaat yeneen i xibaar. mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet. Ce projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ce projet boobu mooy sauver le Sénégal.